est ce que xamoon nga ne ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ko xamante ne mos nañ koo tuumal lii di bakkaaru njaalo benn ci fitna yi nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ko ay soxnaam waaye it dund ko ak saxaabaam borom bi tabaraka wa taala bi nga xamante ne moo waroon a atte mbir mi ci boppam kii wax yoom luy bëgg a tolloog weer lemm réagirut waxut ci benn yoon ci biir vidéo bi dinañ wax ci histoire kii di Aïchata radiyallahu anha muy soxna si nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la gënoon a bëgg ci biir ay soxnaam moom dong ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ne alquranul karim ñëw na di wax ci moom di ko setal ci luy tolloog fukki aaya waaye it muy kenn ci saxaabiyaat yi nga xamante ne ñoo gën a solo lii di xadis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ leeral kan mooy Aïchata radiyallahu anha waaye it histoire bi nga xamante ne xewoon na ci jamonoom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bi leen borom bi tabaraka wa taala di atte di leeral mbir mi ne naka la demee woon ak it ñan ñoo ko sosoon asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci seen bi su fekkee ne gën nga fi maa ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci seen bi ginnaaw loolu nga aimé ma vidéo bi bu baax a baax daal di ma ko partagé dugg ci commentaire yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat dina ma neex lool di leen fàttali comme ni leen ko waxee woon ci vidéo passé képp koo xamante ne bëgg nga ñu defal la histoire ci kenn ci sahabiyaat yi wala ci yonente yi jàll mën nga ñu koo bàyyil ci commentaire yi bu ko defee dinañ xool commentaire bi nga xamante ne moom moo ëpp jëm ñu daal di ko defal histoire insha allahu rabbi kon nag histoire kii di Aïchata radiyallahu anha commentaire bi ëpp jëm ci commentaire yi mooy commentaire Daba Ndiaye kon nag vidéo baa ngi nii yow soxna Daba insha allah di nga ko jot ba mu mat sëkk waaye di leen fàttali yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci TikTok bi xam ngeen ne TikTok def di plateforme boo xamante ne nit mënu cee dugal yenn vidéo yu gudd yi su boobaa TikTok ci boppam dañ lay daal di indil ay problème su fekkee ne bëgg ngeen ñu tourner leen seeni vidéo da ngeen di ñëw ci team YouTube bi insha allah daal di fa bàyyi seen commentaire képp ku ba sam ëpp jëm rek comme bu soxna Daba Ndiaye bi insha allah dinañ la defal vidéo bi ba mu mat sëkk kii mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wala ñu ne ummul muminina balaa ñuy commencé nag dañ leen di leeral ummul muminina yi ngeen di dégg nit ñi di ko wax ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen xam kat ni soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñun jullit ñëpp suñu yaay lañu moo tax ngay faral di dégg ne sayyidatuna wala ummuna ummul muminina radiyallahu anha Aïchata radiyallahu anha di doomu Abu Bakrin as-Siddiq xaritu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne moo gënoon a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj kan nga gën a bëgg ci jigéen ñi mu ne Aïchata radiyallahu anha ñu ne ko ci góor ñi mu ne baayam Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu soxna Aïcha di ko Abu Bakrin as-Siddiq di ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tolloon ci juróom benn at ci li gën a siiw ci li borom xam-xam yi wax waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko jël ci bi muy am juróom-ñeenti at kon nag yéen sama mbokk jullit jigéen ñi ma leen di bàyyiloo xel kat ci ñi nga xamante ne dañuy wax ne sëy dafa teel te ñuy dem bay tolloo ci ñaar fukki at ak juróom ba tey ñu naan sëy dafa teel suñu yaay Aïchata radiyallahu anha moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg te biñ ko koy may kat mu ngi toll si juróom benn at kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la pour soxna yi Aïchata radiyallahu anha kat boo bëggee dégg jigéen ju mën góor mën nañ dellu ci suñu yaay jii di Aïcha bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo gënoon a am xam-xam ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci gannaawam kii di Aïchata radiyallahu anha ginnaaw Abu Hurayra mooy ki ëpp li mu mokkal ay xadis ci lammiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu mokkaloon ci ay xadis ëppoon na 2 junne xadis jëm ci kaw waaye ginnaaw génnub àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kii di Aïcha ñu bëree bëri ci saxaaba yi daan na ñëw ci moom di jàngee ci moom waaye daan ko laaj ay mbir yoo xamante ne moom dong moo ko jotoon a xam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag dañuy dem ci fitna bi nga xamante ne daloon na kii di Aïchata radiyallahu anha muy fitna boo xamante ne tasaaroo woon na si jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy fitna bi gën a rëy bi nga xamante ne yonente bi dund na ko ci këram ak ci soxnaam waaye ak ci digganteem ak ci saxaaba suñu yaay Aïcha nee na ginnaaw gaddaay gi ba si juróom-ñaareelu at bi ci la gazwa bii di gazwatu banil mustaliq amoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di dajale ay soxnaam daal di ci def tirage bi ñu defee tirage nag moom Aïchata radiyallahu anha moom moo gën a ci tirage bi mu war a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare boobu noonu nee na nag bi xare bi demee ba jot ci lañ daal di préparé wu daal di def lépp loo xamante ne moom lañ war a def ngir dem ci xare bi waaye nag ci jamono jooju ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ne war naa ànd ak yonente bi gëléem bi nga xamante ne moom lañ ko war a defal ngir mu war ci gëléem boobu dañ ciy def lu mel ni genre néeg bu ndaw nga xamante ne daf ci mën a nekk di ci def ay partie intimité am nga xamante ne kenn du am accès ci saxaaba yi wala ñenn ñi jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di mën a gis soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat saxaaba yi dañoo wormaloon soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu yaay Aïcha nee na ginnaaw bi xaswa bi jeexee nag ba ñu ñëpp si ba ci yoon ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle kat nañ wàcc ci benn béréb daal di fa noppale ko waaye it waranteef yi nga xamante ne moom lañ yóbboon mu di ay fas ak gëléem daal di noppale ko ginnaaw bi ñu fa wàccee nag di noppale ko ab diir ci la suñu yaay Aïcha daal di ànd ak ñenn ci jigéen ñi nga xamante ne àndoon nañ ak ñoom ci xaswa bi ngir ñu dem faji seen aajo waaye nag biñu demee ba dellu si ci la kat suñu yaay Aïcha daal di seetlu ne moom càq bi nga xamante ne moom la takkoon wadd na ko ci la nag suñu yaay Aïcha daal di dellu ngir xooli càq bi nga xamante ne wadd na ko waaye nag durant bi nga xamante ne moom la fa defoon di wër càq bi mu dellu see dafa fekk waa armée bi kat buub nañ seeni bagage ba daal di dem li waral nag waa armée bi bàyyiwuñ xel ne kat Aïcha radiyallahu anha àndut ak ñoom
parce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon yor gëléem yi nga xamante ne moom la soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam di war daanuñ woon xool benn yoon liñ leen defal ci ko gëléem bi maanaam joxoon nañ wóor ma soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamante ne place boobu daanuñ ko yurlu benn yoon moo tax biñ ñëwee dañoo ñëw rek dàq gëléem gi mu jóg ñu daal di continuer wéyal seen yoon ñooy Aïcha nee na bi mu ñëwee ba ci béréb bi fekk ne ñëpp dem nañ te amul pexe benn yoon ci la daal di wax amaan na ñoom kat bu ñëwee ba ci yoon dinañ sentir ne moom àndut ak ñoom peut-être dinañ ko jël si waat mu daal di des ci béréb boobu nag daal di fa toog di xaar bi mu fa toogee ab diir bu xaw a yàgg ci la ko ay nelaw daal di dikkal mu daal di nelaw ci place boobu jamono jooju nag saa yu saxaaba yi demoon xeex dafa am kenn koo xamante ne dañ ko daan sant pour mu topp seen gannaaw maanaam gannaaw armée bi lépp loo xamante ne waddal nañ ko ci yoon bi mu daal di ko for àndaale ko léegi nag ci gazwatu Banil Mustaliq ki nga xamante ne moo toppoon seen gannaaw mu di Safwaan ibnu Mu'attal kooku moo toppoon seen gannaaw ngir for lépp loo xamante ne waddal nañ ko ci yoon bi kii di Safwaan nag bi mu doxee ba yegg ci béréb bi nga xamante ne fa la armée bi doon noppaloo ci la daal di seen lu tëdd di nelaw mbir mi daal di ko jaaxal mu daal di wàcc gëlémam ngir ñëw xool li nga xamante ne moom moo fa tëdd bi mu ñëwee ba jub ko ci la daal di ràññee ni kat kii nii soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha la mbir mi nag daal di ko jaaxal ndax kat naka la Aïcha radiyallahu anha mën a def ba des ci béréb bii nii ci la kii di Safwaan ibnu Mu'attal daal di andi gëlémam ba ci biti Aïcha radiyallahu anha Aïcha daal di yéeg ci gëlém bi waaye nag kii di Safwaan waxut ak Aïcha waaye xoolu ko benn yoon ci biiri bët andi na gëléem gi ba ci wetam rek kii di Aïcha daal di yéeg ngir mën a ànd ak moom Safwaan ibnu Mu'attal mu ngi ànd ak Aïcha radiyallahu anha di womat ci gëléem bi jub ci Madinatul Munawwar ci jamono jooju nag ci fajar boobu ci la naafiq bi gën a rëy ci Madinatul Munawwar daal di leen di seen muy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul bi mu leen séenee nag ci la daal di woo ñenn ci saxaaba yi ne leen kaay leen xool te la ngeen di gis ne kat Safwaan ibnu Mu'attal la ak soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que xam ngeen ne am na lu ñu seqoon ñoom ñaar maanaam kii di Aïcha muccul ci Safwaan waaye kii di Safwaan tamit muccul ci kii di Aïcha maanaam mu daal di leen tuumal bakkaaru njaalo subhanallah mbir mu yéeme ginnaaw loolu nag xibaar bi daal di tàmbale di tasaaroo ci biir Madinatul Munawwar tasaaroo bu gaaw a gaaw ci biir marché yi ni ñu commencé nag di waxtaanee ne kii di Aïcha radiyallahu anha njaaloo nag kii nga xamante ne mooy Safwaan ibnu Mu'attal waaye nag jamono jooju kii di Aïcha radiyallahu anha yéegutoon dara ci li nga xamante ne moom moo tasaaroo ci biir Madinatul Munawwar alors que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na ko waaye ay waajuram Abu Bakr Siddiq ak yaayam yéeg nañ kat ne kii di Aïcha dafa doon njaaloo ak kii di Safwaan ibnu Mu'attal parce que li gënoon a aggravé problème bi mooy ne kat Aïcha radiyallahu anha fan la waroon a nekk ba fajar boobu kii di Safwaan ibnu Mu'attal di ko yëpp ci ab gëléem di ko andi alors que ci xare lañ demoon kon nag fan la Aïcha war a jaar ba daal di andi si ak kii di Safwaan ibnu Mu'attal même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bi mu yégee mbir mi daanaka gëmut ko waaye nag xelam dalut ci 100% ndax mbirum jigéen la te kat nattu mën naa jógee fu ne moo tax dafa daloon ci mbir mi waaye it xelam dalut woon benn yoon ci jamono jooju nag xibaar baa ngi tasaaroo biir Madina ay wayjuri Aïcha yéeg nañ ko ñëpp yéeg nañ ko di ko waxtaanee ci biir Madina waaye nag ndey mbilli bi ci boppam muy Aïcha radiyallahu anha ak kii di Safwaan yéeguñ ci dara te nag kii di Safwaan dafa doonoon saxaabi boo xam ne saxaabi bu baax la woon bu tabi la woon loolu nag causé woon na problème bi doon lu gën a rëy ci biir Madinatul Munawwar nit ñi di ko waxtaanee fu nekk alors que kii di Aïcha radiyallahu anha mu ngi tëdd feebar su yaay Aïcha nee na problème bi moom fi mu ko tàmbalee di ko sentir mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bi Aïcha nekkee ci feebar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di daan ñëw rek ne ko na nga def mbir mi nag commencé koo jaaxal lan moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di comporté woo ak moom nii te moom yëgul ci mbir mi dara suñu yaay Aïcha nee na bi mu demee ba tane nag ci la daal di génn ànd ak ñenn ci jigéenu Madinatul Munawwara ngir ñu daal di doxal foofu nag am na histoire bi nu mu demee ba ñu daal di ko expliquer li nga xamante ne moom moo xew daanaka suñ ko déggee di expliquer day gën a jël temps ak ñi mu àndaloon nag am na ci ku doon wuyoo Ummu Mistah kooku noonu moo daal di xabaare Aïcha radiyallahu anha xibaar bi nga xamante ne moom moo nekk di tasaaroo ci biir Madina kii di suñu yaay Aïcha nag daal di jaaxle torop daal di ko laaj ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg na lii mu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg na ko mu ne ko ndax samay wayjur yéeg na ko mu ne ko waaw say wayjur tamit yéeg nañ ko kii di Aïcha daal di am nag njàqare bu rëy a rëy jóge ci feebar daal di dégg xibaar bi nga xamante ne tasaaroo na ci biir Madina diir bu yàgg te mosu cee yëg dara suñu yaay Aïcha nee na ci la daal di dellu si kër gi daal di fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag li ko jaaxal ci mbir mi mooy lan moo tax lii xew biir Madina te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko wax benn yoon ne ko yow Aïcha ndax yaa def li wala yaa def lale waaye mu bàyyi kii di Aïcha ci biir di ko seetaan di déglu ndax wax yu dina ñëw wala dina am lenn lu ñëw leeral mbir mii nii waaye nag worma bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon na ko kii di Aïcha moo taxoon demut ci moom benn yoon di ko laaj ndax li ñuy wax ci biir Madina dégg la wala du dégg suñu yaay Aïcha nee na diggante boobu nag ci la daal di ñaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu digal ko mu dem ci ay kër waajuram daal di fa toog ba borom bi tabaraka wa taala daal di setal tuuma ji ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jox am digal nag mu dem ci ay kër waajuram waaye nag bi mu fa yeggee moom mu ngi doon sikki sakka ba léegi kat ndax mbir mi ñuy wax ni dégg la wala du dégg ci la daal di laaj ay waajuram kat daal di ko confirmer ne ñoom noonu lañ ko déggee ci biir Madinatul Munawwar kii di Aïcha nag daal di am problème bu rëy a rëy nag tàmbale di xalaat mbir mi nga xamante ne moom la ko nit ñi di waxal nan la demee ci biir xalaat bu métti boobu kii di Aïcha radiyallahu anha dem na ba daal di ci jëlaat feebar te jóge woon ci feebar bu métti lool waaye nag mu daal di continuer di muñ di ñaan ci borom bi tabaraka wa taala ngir mu daal di ko génneel uma buri bi nga xamante ne teg nañ ko ci ab jaram ci jamono jooju nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dox ci biir saxaaba yi di leen laaj ndax kat lii ñu waxal Aïcha
dëgg la wala du dëgg. waaye nag ñu ëpp ci saxaaba yi dañoo maandu woon ci mbir mi lool, ndax kat ñoom dañoo warmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dañoo warmaloon ay soxnaam, moo tax kenn si ñoom nanguwut a réagir boo xamante ne day doon luy ñaawal digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ànd ak loolu yëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na yaqin ci xolam kat ne lii ñu waxal Aïsata radiyallahu anha Aïsa defa ko benn yoon, waaye nag mu ngi doon xaar borom bi tabaraka wa taala daal di wàccee waxyu ngir mu daal di setal kii di Aïsata radiyallahu anha. waaye nag borom bi tabaraka wa taala daal di téye waxyu luy tolloog weer lemm musuta wax musuta réagir benn yoon. mbir mi nag di gën a aggravé biir Madina, waaye it di gën a métti ci suñu yaay Aïsata radiyallahu anha, gën a métti nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat problème bi umma islam bi yëpp la yóbbaale woon. en tant que soxna yonente sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko tuumal li nga xamante ne moo di njaalo. waaye nag suñu yaay Aïsa nee na ci laa continuer nag di ñaan borom bi tabaraka wa taala ngir mu setal sama der. suñu yaay Aïsa nee na dama nekkoon di ñaan borom bi tabaraka wa taala ngir mu setal ma ci li daan jooy ay jooy yu métti métti dem ba samay rongoñ ci boppam sax daal di manqué. subhanallah, ndaw lu métti ci soxna soo xamante ne soxna wu yonente la. suñu yaay Aïsa nee na mbir bi mu demee nag ba gën a yàgg lool te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog na diir bu yàgg xaar borom bi tabaraka wa taala ngir mu leeral ko, borom bi réagir du deful dara. ci la nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ci kër Aïsata radiyallahu anha. bi mu yegsee nag ci la ko daal di xamal kaddu yi ne ko yow Aïsa, li nga xamante ne kat moom lañ teg sa kaw der bi su fekkee ne kat defoo ko maa ngi sakku ci yow nga génn ci kër gi te dem doxi sa soxla, te xam ne borom bi tabaraka wa taala kat dina la ci génnee ba mu set wicc. waaye tamit su fekkee ne tuuma ji yow yaa ko def maa ngi sakku ci yow tamit nga jéggalu sa borom tabaraka wa taala, ndax kat borom bi lépp loo xamante ne jaam bi def na ko ci ay bakkaar bu ko jéggaloo mën na koo jéggal, ndax moom kat bu bëri njéggal. suñu Aïsa nee na nag man bi ma déggee lii nag ci laa daal di gën a am jàqare, daal di gën a am lu ma métti lool, ndax kat yaakaaru ko woon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina njortu benn yoon ne kat lii ñu teg ci kaw deram bi mën naa doon dégg ci moom. waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci pexe benn yoon, parce que kat nii dong la mën a def ak digganteem ak Aïsa ngir mbir mi daal di rafet. nee na ci guddi googu nag ci laa daal di wakkilu nag daal di jóg jàkkaarloog sama borom guddi gi yépp ma toog di ñaan sama borom tabaraka wa taala ngir mu génneel ma musiba bu rëy bi nga xamante ne teg nañ ko sama kaw. waaye nag fii la borom bi tabaraka wa taala daal di réagir. balaay bot set borom bi tabaraka wa taala daal di wàccee luy tolloo fukki aaya ci kii di Aïsata radiyallahu anha. buñ demee ci suratu nuur verset 11 borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax naan inna alladina jaa'u bil ifki usbatum minkum wala taxsabuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum. ba fi aay di jeexee borom bi tabaraka wa taala di setal deru Aïsata radiyallahu anha, muy kenn ki nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala ñëw wax ci moom luy tolloog fukki aaya di ko leeral waaye di ko setal ci tuuma bu rëy bii nga xamante ne teg nañ ko ci aw deram. ginnaaw bi mu bot setee nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ci saxaaba yi daal di ñëw kat leeral leen ne borom bi tabaraka wa taala jeexal na problème bi nga xamante ne mooy dox seen diggante ñoomi neen ñu di ko dund luy war a tolloog weer lemm muy fitna boo xamante ne tasaaroo woon na seen diggante. ginnaaw bi Aïsata radiyallahu anha déggee ayat yi nag ci la daal di sant boromam. ñu daal di ko wax kat ne yow Aïsa fi mu toll nii da nga war a dem sant sa borom kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kii di Aïsa ne leen balaa maa sant sama borom kër damay sant borom bi nga xamante ne kat moom laa talal ay loxo daal di ko ñaan mu daal di ma génnee ci fitna bu rëy bii. histoire bi nag li ñu si war a njëkk a jàngee mooy ne gravité bi nga xamante ne nekk na ci lii di tuuma nit ku set. bokk ci bakkaar yi nga xamante ne ñoo gën a rëy, bokk ci juróom-ñaari bakkaar yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na kat nañ ko moytandiku parce que mën naa tax doomu aadama bi tabbi ci lii di safara. waaye it liñ ci war a bàyyi xel mooy kat ne borom bi tabaraka wa taala su fekkee ne bëgg na la mënoo mucc benn yoon ci li nga xamante ne moo di ay nattoo. waaye it ñu war cee bàyyi xel tamit ne sa digganteeg sa borom ak nu mu manti mel boo demee ba amatoo foo jëm maa ngi sakku ci yow na nga delluwaat ci sa borom daal di ko tuubal say bakkaar, waaye it daal di ko ñaan mu daal di la génnee ci fitna bépp boo mën a nekk ci kaw suuf, ndax kat suñu borom nekkul kuy fàtte jaamam benn yoon. lii mooy histoire bi nga xamante ne doxoon na ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu yaay Aïsata radiyallahu anha. su fekkee ne genre contenu yi neex na la maa ngi sakku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi, ginnaaw loolu nga aimé ma vidéo bi bu baax a baax daal di ma ko partagé ndax say mbokkum jullit daal di ci jëriñu. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.